Bonjour tout le monde, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bienvenue sur votre chaîne La Clé du Monde Numérique. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si abonnement yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ngi gis commentaire aussi ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen partagé ko mu gën a jëm mu gën a jëm si kaw incha allah te bu fekkee ne yow mi sa vidéo bi abonné go bul fàtte abonné nga bës si cloche bi mais là c'est pas nécessaire en fait. Ok, tey lu ñuy gis moom mooy lan Photoshop Adobe Photoshop gisoon nañu base ci Adobe Photoshop gisoon nañu leneen ci Adobe Photoshop mais tey lan la ñuy def mooy nañ leen wan lu détourage bu gën a simple bu gën a gaaw ci Photoshop ak les outils vectoriels yi nekk ci Photoshop moom mooy animaux yi ngeen gis ak végétaux yi ngeen gis ci ginnaaw personne ci gaaw personne bi. Ok naa leen wan tamit nu ngeen di détruire personne bi détournement bu set bu gaaw boo xamante ne nii dana leen di leen jëlal benn temps mais ñuy préciser aussi ne nekkul ne si yëpp lay fonctionner photo yëpp lay fonctionner ah. Ok pour ce faire dañuy ouvrir beneen nouveau dossier mooy contrôle plus N après réglage yi comme nu ñu ko doon defee. Ok après bala ñoo commencé di leen wan la leen rek loo xamante ne ni dana leen amal importance si Photoshop mooy formation boo duggee formation da nga fi gis ay formation yoo xamante ne ni dana leen wan ay quelques actrices si Photoshop bu ngeen duggee bibliothèque da ngeen gis ay fond ay arrière plan yu rafet macha allah mais boobaa da ngay ubbi compte Creative Cloud moom mooy Adobe Photoshop CC bi ngeen gis mooy signifié Creative Cloud bi boo ko ouvrir compte bi après fii da nga fi gis ay fichier yu boo ko man am naa compte mais boo connecté soo connecté aussi compte bi da nga gis ya arrière plan yu rafet macha allah façon arrière plan bu nekk moo ngi ci après fii da nga fi gis réglage différentes réglages yoo xamante ni dañ ko doon gis yeneen kii moom moo nekk ni moo nekk 3 yi bii moo nekk luminosité et contraste bi bii moo nekk courbe bi moo nekk exposition leneen ak yeneen dañoo xaw bakk sakan mais yéen sopp ngeen vérifier bu nekk lan mooy utilité dañ leen si ñëw mais mën na jël temps. Ok li ñu njëkk a def mooy ouvrir photo bi ñu détourer ko détourage bu simple bi lañuy wax léegi noo def mooy da ngay ñëw fichier boo ñëwee fichier comme niñ ko doon defee nga dugg importer et incorporer après dan la dugal ci say ay dossier bu leen fàtte abonné bu fekkee abonné go bul fàtte aussi bu fekkee ne am na leneen lu ngeen war a commentaire am na lu ngeen bëgg a wax am na lu ngeen bëgg a yokk ngeen yokk am na leen neexul ngeen bëgg ñu changer ko mën nañu ko changer ngeen wax ko ci commentaire yi ñuy def baa muy baax incha allah. Ok mën nañu jël photo ñëf importé après ngeen attendre ngeen patiente tuuti photo bi dina ñëw. après mën nga ko yokk photo ba pare doo koy lii mais bu leen koy yokk photo bi bu leen fàtte ba sur shift pour ngeen bloqué ko bañ a changé forme photo bi quoi personnage ndax mën na ko déformer après boo fi ñëwee nga xool ni mu fulu doo mën a am accès si réglage yi da ngay ñëw nga def double clic après photo bi dina leer léegi nga ñëw fa la nekk da ngay def sélection mais boobaa da ngay ñëw sélectionner sujet bi ba pare quoi da ngay ñëw def sélection nga def sujet après moom dina ko sélectionner boppam léegi dañ lay préciser ne leen bu fekkee ne photo bi dafa bëri ay affaire dafa bëri ay sujet dafay difficile pour Photoshop mu mën ko détourer normalement bu boobaa am na yeneen outils yoo xamante ne nii mën nañ ko utiliser pour defaraat détournement bi mën nañoo utiliser aussi outil gomme pour bu fekkee dafa boole si loo xamante ne nii bokkul ñu ñëw mën ko gommer si lu gaaw bu fekkee dafay sélectionné wàlle si sujet bi mën nañoo am yeneen outils yu ñu sélectionné yoo xamante ne nii dafay yokk kii bi quoi ba mu gën a ba dafay yokk lim sélectionné woon bu boobaa mën ko gën a def ba mu gën a jaar yoon incha allah. ok léegi nii la ngay def nga bàyyi ko mu téléchargé ko après mu identifier sujet bi mu détourer ko boppam moom mooy gën a simple ngay jël outil plume di ko détourer di mooy loolu am mais outil plume nag moom moo gën a des fois moom mooy gën a set moom mooy gën a utile xam nga mais bii tamit des fois mu defal la benn détourage boo xamante ne nii boo jëloon outil plume sax doo ko mën a defal kon na ku nekk am na point fort am kii bu fekkee da nga ko indi sujet boo xamante ne nii dafay yomb identifier bu ko détouré pare yaa ngi gis bu ko détouré pare boo ko détouré woon Photoshop sa doo si boo détouré woon avec outil plume doo si am lii léegi nu ñuy def da ngay def contrôle J pour nga doubler ko contrôle J
sur PC bu fekkee Mac nga yor da ngay def commande J après dafay dupliquer bu fekkee ne gisoo calque yi da ngay ñëw fii nga xool calque après nga afficher les différentes calques da nga gis ñaari calque bi ñu dupliqué moo nekk ni calque ya original moo nekk ni léegi mën nañoo masquer calque original bi yaa ngi gis après da ngay am photo bi nice yaa ngi gis da koy kii bu baax bu détourage ko détour bu nice bu jaar yoon macha allah après li may waxoon rek bu ngeen bëgg a yokk photo bi da ngeen bu ngeen fàttee cliquer sur shift pour bañ ko déformer pour bañ a déformer personnage bi ndaxte boo cliqué wul ci shift rek da ngay yàq da ngay yàq qualité photo bi après double clic pour nga am photo bi normal ok ok après outil forme yi ñu doon wax boo ñëwee da ngay fekk si outil ñoom rectangle ñoom ellipse ñoom ñooñu boo ñëwee nga def clic maintien boo defee clic maintien da nga gis outil forme personnalisé outil forme personnalisé boo ko cliqué après da nga gis ay paramètres am moom mooy affiché fii yaa ngi gis après bu boobaa mën nga ñëw fii ci kaw fii ñu def forme boo cliqué si flèche bi da nga gis les arbres avec feuille yaa ngi gis arbre avec feuille mën nga ñëw nga choisir arbre ne man arbre bi laa soxla bi laa bëgg utiliser exemple mën nañu jël arbre ñu jël arbre bi xam nga léegi boo jëlee arbre bi nooy def da ngay dessiner mën nga changer aussi couleur arbre bi vert la instant nii couleur feuille mën ko changer aussi mais mën nga def boo ñëwee da ngay ñëw nga teg nga dessiner da ngay cliquer déposer vous voyez da ngay cliquer nga déposer nga kii ko quoi comme booy tracé ellipse ni nga tracé comme booy tracé leneen ni nga tracé nun ngay tracé arbre bi yaa ngi gis après dafa nekk la moo tax mu bëla ni dafa sélectionné wu moom moo tax mu bëla yaa ngi gis bu fekkee da nga ko bëgg mu lii da ngay désélectionné ko après da nga gis arbre bi ñëw am nañ suñu benn arbre léegi nga ñëwaat nga xoolaat ko am na raccourci war na am raccourci après nga ñëwaat boo duggee fii arbre avec feuille lañ fi gisoon léegi boo duggee am na animaux sauvages yaa ngi gis y a des loups ok des lions après boo bëggee lion bi da ngay ñëw nga cliquer moom tamit nga déposer nga xool taille boo soxla nga bàyyi après mën nga changer couleur lion bi ici mën nga ko def noir comme mën nga ko def beneen couleur boo xamante ne nii aussi satisfaire na la mais on vous montre seulement après mën nga ko placer foo bëgg a placer dañu leen montrer seulement après boo ñëwaatee aussi am na yeneen yu fa nekk par exemple on peut choisir ok on peut choisir cet animal vous voyez c'est simple la da ngay ñëw nga xool foo ko bëgg noo ko bëggee nga teg ok vous voyez bu fekkee da ngay defar logo boo xamante ne nii bëgg mu am ay animaux affaire yu noonu mën nga utiliser yi yëpp pour defal ko ok boo ñëwee aussi am na yeneen forme non am na yeneen yu dul animal am na des bateaux mën nga choisir bateau bu fekkee ne da ngay defar benn affiche boo xamante ne nii wala benn logo boo xamante ne nii dafay laal si mer bi dafay laal si nangam mën ko utiliser mën nga aussi utiliser des fleurs comme bu fekkee mariage la wala bu fekkee yeneen ak yeneen la am na façon fleur yu bëri yu fi nekk xam nga am na yeneen yu fi nekk objet yoo xamante ne nii ay forme yoo xamante ne nii ay cœur la ay affaire yu noonu yëpp après dañ leen ko wan naa incha allah léegi fleur nga choisir fleur boo fa choisir fleur moom tamit pour nga kii ko c'est simple da ngay ñëw nga kii ko après mën nga changer couleur bi waaw mooy ñëw da ngay changer couleur bi mën nga choisir mën nga ñëw nga cliquer si espace bi pour nga mën a choisir couleur bu fekkee ne couleur bi fi nekk de la satisfaire mën nga ñëw aussi RGB sion magentin boo ñëwee da fekk couleur yi mais boo neexee nga sélectionner couleur directement ici nga xool vert boo xamante ni dana mën a nekk sa fleur nga utiliser ko ok vous voyez comment il est simple et pratique ok
qu'est-ce qu'on a ici ok am na ay différentes fleurs par exemple des fleurs qui sont am na ay différentes fleurs couleur bu moom lañ utiliser sànq couleur boo xas utiliser rek après da nga am possibilité pour utiliser waat yaa ngi gis comment comment il est simple et pratique am na aussi des arbres yoo xamante ne nii aussi mën na nekk ay arbres yu très utile la yu rafet macha allah yu neex utiliser comme ce genre d'arbre là ok comme ce genre mën nga changer couleur bi avant ngay dessiner bu la neexee ok après boo ñëwee c'est simple da ngay ñëw nga xool foo xamante ne nii dana la arranger rek nga teg ko ba pare aussi mën nga modifier ko boo ñëwee ba kii ba teg ko aussi ba pare mën nga ñëw nga modifier ko comme niñ leen waxoon ngeen kii ko defar modification yi mu leen neexee rek ba fu mu leen neexee ngeen bàyyi ko foofu bu fekkee ne da nga teg sa fleur da nga teg sa arbre ba pare comme ça arbre bi ñu teg ko si ginnaaw personnage bi ñu teg ko ni ba pare yow ñu préféré arbre bi nekk si kanam personnage bi on va faire lan mooy personnage bi la ñuy jël non arbre bi la ñuy jël bu fekkee arbre bi soxla mu nekk si ginnaaw personnage yi ñoom ñëpp mu nekk si seen ginnaaw da ngay ñëw nga cliquer arbre bi nga ñëw ba si dernier calque bi nga déposé ko foofu noonu yaa ngi gis après arbre bi moom mooy nekk si seen ginnaaw ñoom ñëpp mën nañ see def ay affaire yu très utile sax mën nañ see def yeneen mais aujourd'hui lii lañ waroon a gis lii la ñu indi woon na pour baaxee leen ko pour partager ko ak yéen ñu leen di wax tamit aussi bu leen di fàtte di abonné di commenter di def lépp lu leen sob seen télévision la en fait bu ngeen bëggee dupliquer nu ñu def mooy da ngay laal seen contrôle non alt nga def clic après nga glisser bu waaye alt clic nga glisser bu fekkee daa bëgg mu aligné mën ngaa laal shift mais bu fekkee alt clic geeg mën ngaa ko tamit nga utiliser ko ndax day am ay traits yoo fay nekk yoo xam ne dalay wan ndax si c'est bien aligné ou pas comme ça c'est très orange là ok boo bëgg a dupliquer noonu ngay def nga dupliquer ko ak lépp loo si bëgg a def rek modification bu bëgg a def noonu ngay def pour nga def ko dina cool incha allah donc on va s'arrêter là pour aujourd'hui et la prochaine fois danañ gis ay affaires yu gën a utile incha allah bonne journée